أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki lislaam, ñu ngi leen di jagleel sunu nuyoo foo leen mën a nekk ci goxi réew mi. nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd ci nuyoo yi waaye moo gën a mat ci nuyoo yi te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. gannaaw nuyoo bi ñu ngi ñaanal al cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi taxawaayub cheikh Ahmadou Bamba. ñu ngi koy ñaanal suñu boroom guddal aw fanam, yokk ak wéram, mboolem naal yi nga xam ne naal na ko fas yéene ko liggéeyal lislaam suñ boroom sottal lépp ba mu àgg comme ni mu ko bëgg. waaye noonu la ñuy ñaanalee mbooleem xalifa généraux yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi taxawaayu boobu te mooy suuxat lislaam ak di ko taxawu saa su ne. ñu ngi ñaanal mbooleem xalifa généraux yi suñu borom tamit gën leen a taxawu bu baax a baax ba seen yéene ci lislaam ñu àggale ko comme ni ñu ko bëgg. gannaaw loolu ñu fas yéene ñëw tey rek ngir am liggéey boo xam ne sumboon nañ ko fas yéene koo door te mooy liggéey boo xam ne jàpp nañ ne dana amal njariñ képp kuy ab jullit ba ci sax ku dut ab jullit mën na laa jariñ. te liggéey boobu mooy fas yéene def ay dirasaatu taalime ci histoire yi nga xam ne moom la suñu borom daa nettali ci alquran di ko nettalil ab yonenteem. moom leen fas yéene ñëw waxtaane ko ak yéen, waaye door ko ci sunu maam Adama ak ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci ginnaawam doon ay yonente. noonu lañ ko fas yéene waxtaane ba fu ko suñ borom dogale mu yem fa, waaye di ko waxtaane rek ngir fas yéene dundal xam-xam, ndax mucc ci li nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko muslu te mooy xam-xam boo xam ne bu ko nit amee du ko jëriñ. te xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki da koo xam ba pare nëbbu ko jëriñ ci nit ñi, waaye tamit ginnaaw ba mu ko xamee jëfewu ko. kon yàlla ñu yàlla musal ci loolu. waaye ñu def ko rek ngir di ci dabu fayik suñu boroom subhanahu wa taala bu ëllëgee bu ñu dajeek moom. ndax ku ne xam ne na xamal ku xamul wala fàttali ku fàtte woon am na dayo bu rëy ci lislaam. kon nag dañuy ñaan njariñ li gën a tasaaroo ba tiyaaba ji nga xam ne moom lañ ciy dab rek ñu mën ko ci am. su ko defee nag tey dañuy ñëw rek def benn tamhid te mooy benn ubbite di ci leeral ay tomb yoo xam ne suñu ko déggee dana tax ñu gën a am ak yittewoo histoire yi nga xamante ne moom la ñu nettali. ndax am gi mu am solo moo tax suñu borom daa ko nettalil ab yonenteem. di ñaan suñu borom tawfeexal ñu ba ni ñu ko bëggee ci leeral gi rek ñu amee ko ñu faw ko suñu njort. waaye ubbite gi dañ koy aj ci
ñaari tomb yoo xam ne moom lañu bëgg a waxtaane bi ci njëkk nag mooy ahamiyatul xisas, mooy am solo gi nga xam ne jàngi histoire ba xam ko am gi mu am solo. ndax ku ne xam ne bu amul woon solo suñu borom du ko nettalil ab yonenteem. ñaareel ba tamit mooy objectif bi nga xamante ne moo taxoon suñu borom daa ko nettalil ab yonenteem, te mooy jubluwaay bi taxoon yàlla di ko nettali. su ko defee tomb bu njëkk bi te mooy ahamiyatul xisas, pour ñu mën koo xam dañ koy jaare rek ci ñetti tomb yoo xam ne buñ ko ca jaaree dana yomb ñu mën a am ak dégg ci loolu. te mooy xissa yi am gi nga xam ne am na ko solo. ñu tënk ko ci ñetti tomb. bi ci njëkk nag mooy xissa yi bu ñu seetee danañ gis ne njariñ li du doon loo xam ne kenn koy jagoo, day loo xamante ni ya'ummu jamii'an naas, dafay njëriñ loo xam ne nit ñëpp danañ ci mën a jëriñ. nga xam ne buur bi ni mu ci mën a jëriñoo noonu la ci baadoola bi mën a jëriñoo, waaye ni ci sang bi mën a jëriñoo noonu la ci ab jaamam mën a jëriñoo, waaye tamit ni ci góor mën a jëriñoo noonu la ci jigéen mën a jëriñoo, ni ci nit ku weex mën a jëriñoo noonu la ci nit ku ñuul mën a jëriñoo, waaye tamit ni ci mag mën a jëriñoo noonu la ci ndaw mën a jëriñoo. kon njëriñ li dafay daj kàpp ñun ñëpp xam ne ku ci ne rek soo ko jàngee am na côté boo xam ne mën na la see jëriñ. waaye ñaareel ba ci njëriñal xissa yi danañu mën a may li nga xamante ne moom la ñu tuddee al ittihaad bayna al muslimin. te ku ne xam ne na ittihaad boobu lu ne mën na coo soqi ko ci wàllum njëriñ, ndax ittihaad boobu waxuma la julli ñi sax waaye ñu dul julli ñi dañ ko aajowoo. te bu ñu demee ci alquran dañ fa fekk ay ayat yoo xam ne dafay wàcc di soññ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ittihaad boobu moom ak i saxaabaam. ci lu bari alquran mi ngi koy wax. bu ñu demee ci suratu Ali Imran danañ fa fekk suñu borom di wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. kon loolu nit ñi isaara ci ittihaad boobu. waaye tamit am na feneen fi muy wax ci suratul anfal di wax ne wa ati'u allaha wa rasulahu wala tanaza'u, da ngeen topp yàlla ak yonentam te bu leen xëccoo, ndax xëccoo bu amee rek fa tafsalu teqaliko daal di ñëw. te teqaliko bu amee wa tazhaba rihukum, seen kattan daal di dem. kon ittihaad boobu am na solo ci société bi. waaye tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne aljamaatu rahma, mbooloo de yërmaane la, waaye in ittafahu bu ñu dëppoowee. kon aljamaatu rahma googu dana amee ci ittihaad googu nag su amee day tax mbiri jullit ñi daal di ñoŋ, te lépp lu ñu bëgg a taxawal rek danañ ko man. waaye ñu gis ne ittihaad boobu suñu ko amee dana tax suñu réew mën a avancer ci wàllum
doxalin, ci wàllum dund, ci lu bare bare bari mën nañ cee mucc. nga xam ne ittihaad googu du dox suñu diggante ci wuute yi nga xam ne danañ ko am ci yenn ay déggin, ndax ku ne xam ne ñi fi jiitu woon ak wuute moom yàgg na fi. ñi fi jiitu woon amoon nañ ak wuute rawatina sax ci côté diine, ci ay wàllum déggin, ci ay masala fiqhiya, waaye taxul ñu doon benn mën a ànd ci jàmm. ndax li boroom xam-xam yi di wax rek ne daan ni naxtalifu wa naishu maan bisalaam. d'accord nañu wuute de, waaye nag nañu ànd ci jàmm. kon ñàkk a wutee ay gis-gis wala sax ñàkk a bokk turux, loolu wurta def suñu diggante xàjj ak seen, ndax loolu bokkut ci jubluwaayu lislaam. nga xam ne murit bi dana mën a xajoog ki nga xamante ne dafa nekk tijaan wala ki nekk laayeen wala ki nekk ñeseen. waaye ittihaad googu suñu ko amee danañu musal ci yahuud yi ak nasaraan yi ni ñu daan doxale seen diggante. nga xam ne alxuraan mi ngi koy nettali, lim naan wa qaalatil yahuudu laysat an-nasaara ala shay'in wa qaalatil nasaara laysat al-yahuudu ala shay'in. nga xam ne yahuud yi ñoom dañuy wax ne nasaraan yi nekkuñ ci dara, nasaraan yi naan ñoom yahuud yi nekkuñ ci dara. te loolu lépp rek wa hum yatluuna al-kitaab, ànd ak loolu ñooy bokk di jàngandoo téereb suñu borom bi. kon yàlla nañu yàlla musal ci loolu. waaye tamit bu ñu jàngee xissa yi danañ ci fekk suñu borom subhanahu wa taala di ñu xamal nit ku ne war naa am pas-pas ci boppam, waaye war naa am ak gëm boppam ba du dugal boppam ci li nga xamante ne jaaduwul, waaye tamit du yaafus, waaye du doon koo xamante ne du am benn yitte ci ak dundam. ndax ku ne xam ne liñ naan maarifatu nafsi dafa am solo ci doomu aadama, xam boppam, xam mooy kan, waaye tamit xam aqaam ak yelleefam. ku ne xam ne loolu lu am solo la ci am réew. nga xam ne nit ki du nekk ci àdduna rek ne yàcc, waaye faw mu jug am ak dogu ba di liggéey ci ñàqu boppam. waaye tamit société bi tamit dana tax ñu gën a am ak relation ci wàllum social, rawatina wàllum liggéey. waaye tamit dana tax ku ci ne rek mën a am loo yóbbuloo ci sa wàllum dund, nga xam ni doo sukkandiku ci kenn, lu ci ne rek yaa koy fàggul sa bopp. ndax ku ne xam ne loolu bokkoon na ci jukkay yenente yi. buñ jëlee ci alquran suñu borom daana wax saxaaba yenente yi ne leen wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. daana leen wax ne leen bu leen doyadi, waaye tamit bu leen jàq. na ngeen xam ne yéen de yéenay féete kaw ba faw, waaye nag ci sartu in kuntum mu'minin, fekkente ne am ngeen ak gëm-gëm, am ngeen pas-pas. kon loolu dafa am solo ci dundu doomu aadama. su ko defee ñu ñëw ci tombu ñaareel bi. tombu ñaareel bi nag aju ci hadaf bi nga xam ne moo tax suñu borom di nettali xissa yi yonent bi alayhi salaam. borom xam-xam xukumaa yi dañuy wax ne li tax suñu borom di nettali yonent bi xissa yi
mooy rek izhaaran li nubuwatihi wa dilalati risalatihi da koy nettalil xissa yi ngir feeñalal ko ab wooteem waaye tamit mu doon dalil boo xam ne koo ko gis rek da ngay mën a xam ne kii li muy woote dëgg la ndax yonent bi alayhi salaam ab ummi la woon te ummi mooy koo xam ne mënta jàng waaye mënta bind ci biir loolu tamit yonent bi alayhi salaam pencoowul ak ñoo xamante ne ñoo koy xamal xibaaru gaa yi nga xamante ne ñoo fi jiitu woon waaye tamit diirib li muy nekk Màkka génn di dem fenn ngir di xamlu nga xam ne moom bi ko suñu borom bindee mu gën a jamono fekk fi way juróom waaye ñim fi fekkoon ay noonam lañ woon nga xam ne moom di doon aadaam mooy saa bu xëyee rek day dem ci biti Màkka ci xaarul xayra di fa wéetal boromam ci desit diine suñu maam Ibrahima alayhi salaam waaye bi ko suñu borom namee yéen yi mu doon ab yonenteem ci kaw suuf ci la xam yi nga xamante ne mënu koo ñàkk yi nga xamante ne dana ko aajowoo ba tax ab woote mën a jàll yooyu nag dajaa bokk mooy xissa yi mu koy nettali ndax suñu borom xamoon na ne yonente bi ñii mu jamonanteel dañoo am ak ñaw waaye tamit dañoo am ak xarañi ba dañoo maîtriser lool làkk bi nga xamante ne moom la ñu nàmp te mooy arabi waaye tamit suñu borom xamoon na ne ñoom duñu dañ di dikkal yonente bi di ko critiquer ngir rek bëgg a fay ab wooteem loolu tax suñu borom di wax yonente bi alayhi salaam ci alquran ne ko wala yaatunaka bi masalin illa jihnaaka bil haqqi wa ahsana tafsira lépp luñ la laaj rek danañ lu ko indil comme ni mu doone ndax kon nag xam ne yonente bi alayhi salaam wax nañ ni li sababu nu suuratu Yuusuf mushrikoon yi ñëwoon nañ di ko laaj naan ko ngir sangam fan la bàyyi ko fan la ñu soqi ko waaye loolu doon amrul xaybi ci yonente bi suñ borom wàcce saar boobu di ko nettali nga xam ne ñoom li ñuy laaj intéressé wu leen waaye leen intéressé rek mooy bëgg a daaneel yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne li ñuy laaj donte amul leen njëriñ waaye nañ ko laaj rek ngir buñ gisee fët ci yonente bi rek occasion yooyu foofu waaye suñu boroom amee taxawaay boobu di ko nettalil xissa yi waaye tamit yonente bi bu daa nettalil xissa yi am ñoo xam ne danañu ko gëm waaye am ñoo xam ne duñu ko gëm dañ naan rek lii daal dañ ko bindal rek di ko dicté suba ngoon muy dem ñu koy waxal comme ni ko alquran waxe wa qaalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumle alayhi bukratan wa asila waaye suñu borom wàcce ab aaya ne leen qul anzalahu alladi yaalamu sirra fi samawati wal ardi ne leen de kii de li muy wax yàlla mooy ki nga xamante ni moo ko wàccee yàlla mi nga xam ne moo xam lu nëbbu ci asamaan ak suuf kon loolu mooy tomb bu njëkk bi tomb bu ñaareel bi li tax suñu borom di nettali yonent bi xissa yi da koy nettali rek ngir li yakuna lahu uswatun wa xudwatun bi makarimil axlaaqi rusuli wal anbiyaa il mutaqaddimin wal awliyaa is saalihin da koy nettali xissa yi ngir mu doon roytif boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ci mën a roy
waaye roy goo xam ne du yem ci moom képp waaye dafay walaabal dem ci aw xeetam. ak xibaaru gaa yu baax yi nga xamante ne ñoom nekkoon nañ fi te bokku doon ci yonent yi lépp rek ngir yonent bi alayhi salaatu wasalaam man cee roye. waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ boroom tamit ci biir royteef googu ci jikko yi nga xamante ne yonent yi làmboo nañ ko mu mën cee roye ba mucc ci li nga xamante ne ci lañ suñ boroom jaare woon mbugal ci xeet yi jiitu yi ngir wuutee gi nga xam ne wuute nañ ko ci li leen yàlla digal. waaye comme niñ ko waxee woon rek dafay loo xam ne yonent bee koy jago waaye aku xeetam. waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam roy def boobu yàlla jublu woon ci nettali xissa yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam roy leen ca dem ba amee ci ay jikko yoo xam ne ku dut moom mosoo ko am. ba tax suñ borom di ko tagg ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ni ko yow yaay ki nga xamante ne yaa nekk ci kaw nga boxtoon jikko yi. waaye tamit soxna Aysa ñu mas koo laaj ne ko lan mooy jikko yonent bi mu ne kaana xuluquhu alquran mu ne yonent bi de jukkaam mooy alquran. kon loolu li ci suñ borom nam woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mataleen ko. waaye tamit ñu ne li tax suñ borom di nettali xisa yi bokk na ca tasbitan lahu wa i'laman bi sharafihi wa sharafi ummatihi wa ulwi aqdarihim. suñ borom dafay nettali xisa yonent yi ngir mu doon loo xam ne da koy dëgëralal waaye tamit doon loo xam ne da koy xamal ak teddangam ak teddanga xeetam ak daraja bu rëy bi nga xamee ne amee nañ ko. comme ni ko suñ borom di junjee ci alquran mu ne wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa maw'izatu wa zikra lil mu'minin. kon rek yàlla da koy nettali xissa yi rek ngir mu am confiance ci woote bi nga xam ne moom lay woote. waaye tamit ci biir loolu bu di ko nettali xissa yi di ko ca ishaara mbir yi nga xamante ne suñ borom yombalal na ko yonent bi aku xeetam ci wàllum ay atte wala mbir yoo xam ne suñ borom da ko diisaloon ci xeet yu njëkk ya waaye tamit woyofal ko ci xeeti yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ndax dañuy wax ne suñu borom li mu namm ci wa asbaxa alaykum ni'amahu zahiratan wa batina dañuy wax ne inna ni'mata zahira taxfifu shara'i wal batina tad'ifu sana'i. waaye tamit buñ demee ci alquran dañu fekk suñu borom di wax ne yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. suñu borom de li mu namm rek mooy lu jàppandi ci yéen waaye namu ci yéen loo xam ne dafa jafe. waaye tamit daana wax ne wa ma jaxala alaykum fi diine min xaraj yàlla dafa benn tiis ci diine ji. waaye tamit bu ñu delloo ci fadlu ummatu muhammad am na loolu moom buntu bu rëy la bu demee ci yenn ti téere yi danañ ko fekk nga xam ne li muy wax rek mooy xasaais yi nga xam ne xeetu muhammad am na ko. xëy na buntu bu rëy la bu ñu ko bëggee jël bëgg ko leeral du fi xaj waaye ku ne xam ne ne xeetu muhammad suñu borom jagleel na leen mbir yoo xamante ne xeet yi fi jiitu woon amuñ ko. waaye
teraanga jooju suñ borom defal yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo taxoon musula dañ di ko jaamu nga xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana xëy di woor bëccëg waaye tamit di woor guddi waaye tamit daa taxaw guddi gi di naafila ba ay yeelam sax dafa mujj di néew yi waaye saxaaba yi am ci moom ak ñeewante lool ñëw ne ko ya rasulullahi alaysa qad xafara allahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma taqar ne ko ndax sa borom jéggalu la sa bakkaar yi jiitu ak yi mujj waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen afala akuna abdan shakuran ndax du ma nekk jaam boo xam ne damay sant ndax li ma yàlla defal de bari na lool kon ameel ma ko lu dul di ko sant ci lii may def kon loolu maqsad bu rëy la ñeenteel ba tamit dañuy wax ne li tax suñu borom di nettale xisa yi dafa nekk ta'diban wa ta'siban li ummatihi suñu borom da koy wàcc rek ngir mu doon loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ci mën a tarbiyawu moom aku xeetam waaye mu doon seetu boo xam ne dana ci mën a seetu ba xam ni muy doxalee waaye tamit aw xeetam danañ xam ni nga xamante ne danañ ko doxe ba tiyaaba ji nga xam ne moom la yàlla fàggaloon yonent yi fi yitoon ñu mën ko am waaye tamit mbuugal yi nga xamante ne tegoon na ko seen kaw ñu mën caa mucc ndax fay googu bu koy yàlla di nettali dana tax ñu gën a am ak dogu waaye gën a am pas-pas ci di jaamu seen borom waaye lay ab safaan tamit bu leen nettalee mbuugal yi dana tax ñu gën ko sori juróomeel ba li tax suñ borom di nettali xas yi da koy nettali ihyaan li zikrihim wa atharihim li yakuna al muhsina minhum fi ibgai zikrihi yàlla da koy nettali ngir yonent yi fi jiite woon ñu am aw tagg wu rafet gannaaw bi nga xamante ni jóge nañ fi waaye mu doon loo xamante ni dañ leen ci mën a fàttaliku ba ilaa yawmi diin ndax li ñuy wax ne man arraxa waliyan faka annama axyaahu képp ku taarixal ab wali yi rek dafa mel ni dañ ko dundal kon suñu borom bokk na ci jubluwaay yi dafay nettali jaar-jaari yonent yi fi jiitu ngir rek ñu doon ñoo xam ne seen tur du fay ndax ku ne xam ne ne nettali gu rafet baax na solo lool ci doomu aadama ginnaaw bi nga xamante ni jóge na fi ndax mi ngi moom ku fi jóge danañ wax ci yow benn nag mu doon lu rafet wala mu doon lu ñaaw waaye suñ borom rek bañ nit ñi di nettali ci ñoom lu ñaaw moo tax mu indi li nga xamante ne rek mooy xisa yi ndax ku ne xam ne ne loolu nit ñëpp ko soxla moo tax suñu maam Ibrahima daan ñaan suñu borom naan ko wajaal li lisaana sidqin fil axirin ko yàlla nga ma defal tudd gu rafet ginnaaw bi nga xamante ne jóge naa fi ba di fi penc kon loolu yi mooy li nga xamante ne moom lañ indi woon tey di ko def ak ubbi di ñaan suñu boroom defal ñu dëgg topp waaye ak jëriñ di ñaan suñu réew mi suñu boroom def fi jàmm def fi teraanga joo xam ne ñëpp ci mën a gis seen bopp kon in uridu illa al islah ma stata'tu ma tawfiqa illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu